parce que xale moom il vit à l'instant tey lay dundee lu mu xam moom la xam lu mu gis objet yi lu mu gis ci loolu la mën a basé wu lu mu gisul lijjanti mooy la phase des opérations concrètes lu concret nga ko mën a wax mu xam ko bu concret wul mënu koo xam donc loolu day dem ba 7 ans ba 12 ans léegi nag xale bu yeggee ci phase u adolescence mooy à partir de 12 ans jëm kaw foofu lay mën a xàmmee nga xam ne boo ko tegalul sax li muy gis dina la mën a réfléchiral ba génneel la ci ay résultats foofu jóge na dans la phase des opérations concrètes dem dans l'abstrait suñ nee abstrait mooy loo mënta teg sa bët nga ne ko expliquer ma wala defal ma dissertation wala loo xalaat ci lii doog a mën a di la indil ay raisonnement di xalaat mais loolu boo ko bëggoon def loo xale bu ndaw bi du ko mën parce que xelam yeggul foofu looloo tax ñiy def programme u xale yi dañ koy basé ci psychologie de l'enfant et de l'adolescent dañuy xool xale bi instant bi lan la àttan ak lan la mën ci loolu la ñuy basé seen programme kon ñu xam ne daal phase yooyu am na te phase yooyu nekkul lu fixe li tax nekkul lu fixe mooy ni ma la ko waxee sànq xale yi dañoo wute waaye am na li nga xamante ni dañ koy woowee sax laay wax très petite enfance boo nee très petite enfance mooy xale yi ñuy yóbbu crèche 2 ans ba xawma 1 an 2 ans ba 3 ans sax sañ nga ko des fois da ngay gis ñu ne leen très petite section ci jardin yi loolu moo am très petite enfance boobu boo ci jógee yaa ngi dem petite enfance mooy 3 ans ba 5 ans 3 ans ba 5 ans loolu petite enfance la boo jógee foofu yaa ngi dem ci li ñuy wax grande enfance moo lay jëmale 5 ans ba 7 ans ba 9 ans 10 ans kooku xale bu dëgër la nekkatul tout tànk léegi boo demee 12 ans jëm 16 ans loolu nekkagul jànq bu dëgër wala waxambaane parce que des fois jeunes yi la ñuy woowee noonu mais xawma nag terme tubaab beeg olof bi des fois doo xam lan lay tombeel mais nekkagul waxambaaneem dëgg-dëgg bu dee jigéen bu dee góor maa ngi jégalu bu dee jigéen doo xam xawma njege maar nu muy toll nag loolu xam ban nuñ koy natable mais daal xoolal âge yi ma la wax nga xam ne am na très petite enfance grande enfance ba nga dem li nga xamante ne mooy adolescence waaye jàppal lu am solo moom mooy toppatoo xale ak wan ko yoon dina nekk loo xamante ni dafay jël ñetti mbir psychologie xale pour nga xam ko faaw nga jël en compte 3 domaines ñetti mbir yooyu bi ci njëkk moom mooy le domaine biosocial bi nga xamante ne day jëm ci wàllu physique yaramu xale bi changement yi nekk ci moom croissance am noo koy loolu moom mooy li njëkk taille poids bu demee ba adolescent am puberté yooyu beneen bi nga xalaat le domaine cognitif wàllu xel ak xalaat ak ni muy intelligence am li muy créer ni muy jëlee ay décision loolu moom mooy ñaareelu domaine bi ñetteelu domaine bi yaa ngi am le domaine psychosocial moom mooy lépp lu jëm ci wàllu émotion ay yëg-yëgam ay sentiment wam ñetti mbir yooyu moom mooy li nga xam ne moo ëmb xale te boo ci bàyyi rek dina am lu manqué xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax wàllu yaram bi wàllu xel mi
mooy mémoire apprentissage xam-xam le domaine cognitif. Troisième élément bi moom mooy le domaine psychosocial affectif yëg-yëgam n'est-ce pas émotion yi li muy sentir ñetti mbir yooyu ngay jël mais nga xam ne xale bi nag moom it dundul moom kase dundul moom dong fa muy dundee am na environnement ba nga xam ne moo ko wër te il ne peut pas vivre en dehors de cet environnement là su jàllee li nga xamante ni moom mooy domaine yooyu ma la wax dina am famille boo xam ne moo ko accueillir famille bu mu nekkal famille boobu am na lu bari lu muy def ci moom interaction ya moo tax li ñuy wax loo xale bi ak liñ koy defloo yépp parent bi war na di ko suivre ak di ko contrôler parce que am na lu bari lu muy def ci moom bu weesoo mbirum famille bi jaar-jaaram waaleykum salaam wa rahmatullah jaar-jaaram mooy histoire am ak culture aada yeeg cosaan yi bul def lii bul def laa demel nii demel naa moo xam dëppoo na ak diine wala dëppoowul ak moom loolu it am na impact boo xam te ne au niveau social da koy def ci xale bi beneen bi mooy au niveau économique dëkkuwaay bi ak yaayam ndax day liggéey wala liggéeyul ñi mi faral di nekkal loolu beneen impact la boo xam ne dafay am ci xale bi kon boo jugee ci moom ci jëmmam li ma la wax moom ngay def si moom environnement bi muy nekk it war nga koo ñoŋal lu mat a bàyyi xel a ngi noonu parce que am na benn psychologue boo xam ne moom ku siiw la ci ñuy jàngale léegi sax ci wàllu méthode yi ñuy jàngalee xale dañuy inspiré wu moom ci moom lu bari mooy ku ñuy wax Mariam Montessori baa ngeen dégg la méthode Montessori Mariam Montessori moom dafay wax ne xale bi développement wam naturellement yàlla dina ko gérer moom dina màgg ni mu war a màggee comme ni mu évoluer ba toll ni mu toll waaye yow miy jëf ci li nga war a jëf ci environnement bi ko wër nga war a agir fexe ba li ko wër doon environnement bu mucc ayib bu sain mu doon lu jafe nag ndax ku ne xam na dëkk bi ñu nekk ak yi mën a fëkkaate gi wër waaye nag waajur bi moom war na fexe ba bu bëggee psychologie xaleem ñoŋ muy bàyyi xel environnement boobu nga xam ne mooy wër xale bi ñoo xam ne aussi xale bi dafay am ay difficulté moo xam ku ko yàlla na too wala na toowu la ko dafa am difficulté yoo xam ne day dajeek xale bi moo xam difficulté yoo xam ne si wàllu problème moteur la doxinam ak doxalinam ni muy doxee am wala ci yaramam mooy xale yi ngay gis ñu am handicap wala yooyu am xale yoo xam ne problème mu dégg la ñuy am ñoo xam ne problème mu lecture bind calculer yooyu yëpp am na ay spécialistes yu koy jël en charge donte néew nañ nag waaye ku ko ci détecté da nga war a référer ci structure yi ma la wax sànq nga xam ne di nga mën a dem jàppalanteeg ñoom ba ñu mën la dimbale bu baax ci mën a saafara problème yooyu nga xam ne xale yi dañ koy jànkonteel. léegi nag dafa am benn mbir bu am solo bu mat a bàyyi xel mu jëm ci wàllu cerveau xale suñ ne cerveau mooy bopp bi ne ci xel mi fi mu ne cerveau xale dafa fragile dafa malléable maanaam dafay matagul maturagul kon dafa laaj benn toppatoo boobu li ci njëkk li borom xam-xam yi digle ci wàllu psychologie moom mooy na am empathie waaw suñu waxee empathie mooy au-delà de la sympathie yëg-yëgu nit ki xale bi sentir na ñi ngi koy protéger
ñi ngi koy taf ci sa yaa ngi koy taf ci sa bopp lu ama am solo la loolu dafay màggal xale day màggal xelam am attitude bu douce ci envers l'enfant loolu lu mat a bàyyi xel la buy jooy nga di ko nax loolu kenn du ko jàngal benn waajur sax waaye ñu bañ ko sàgganee parce que sàgganee ko mën na indil xale bi dépression wala mu doon ko agressif parce que dañ ko sàgganee bàyyi cerveau bu muy jooy ba xol bi di tàng bay bàyyi noonu loolu dafa jara moytu donc uuf bi ngay uuf xale beeg fonk gi nga koy fonk ak taf bi nga koy taf sa bopp terewul dàkkoowul ak di ko teg ci yoon ak di ko wan yoon di teg ay règles yoo xam ne moom la amee waaye empathie boobu ngay defal xale bi it war ngaa fexe ba entourage bi ma la wax sànq ñoom it ñu am empathie boobu mu bañ a am ci yaay ji kase nañu tàggat suñu bopp ci bañ a di sàgganee xale ak di ko bañ a wan cofeel ak mbëggeel parce que loolu moom mooy tax cerveau am gën a développé wu gën a mu gën a doon ku mucc ayib donc am na ay boroom xam-xam yu wax ne xale bi boo koy encouragé notamment ku ñuy wax Joan Lobby danaan xelam day gën a poussé am na lu nekk ci cerveau bi ñu koy woowee hippocampe day gën a florissant day gën a développé wu waaye su fekkee ni da nga koy maltraité ak di ko yuuxu ak di ko gëdd hippocampe boobu nekk ci cerveau bi dafay commencé wàññeeku day wàññeeku te hippocampe boobu moom mooy tax nit ki di fàttaliku mooy tax xale bi di am ay souvenir loolooy waral xale bi 3 ans ak 5 ans li passé woon moom du ko xam xale bu ndaw noonu li passé woon yu bari boo ko waxee bi ngay am 2 ans ak yooyu mënu ko xam parce que boobu hippocampe bi développé wul bu màggee tuuti ba 6 ans 7 ans 5 ans lay mën a fàttaliku yi passé woon mais su fekkee ne xale bi mi ngi koy maltraité hippocampe boobu day wàññeeku day stressé ba pare day tax ay capacité d'apprentissage am bloqué wu dootul mën a jàng du mën a jàng kon stress mooy li gën a bon ci xale mag ñi ñooy toog naan damaa stressé mais souvent ñun dañuy stressé xale yi si te duñ ko yëg nan leen di stressé ci ay kàddu ci ay doxalin yoo xam ne nekkul lu neex def nañ erreur ñu gëdd leen xas leen saaga ba ñoom surtout ci ñuy jàngale parce que stress dafay bu yàggee dafay yokk am na lu ñuy wax ci cerveau bi taux de cortisol te loolu moom mooy waral xale bi di dem ba ragal amygdale bi mooy développé bi nga xam ne moom mooy yor le centre de la peur xale bi day dem ba ragal te bu xasee ragal moom jàng mi day daal di sooxe facteur de blocage la. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné